waaw man maa ngi tudd Nimna Dieye te nekk présidente fédération des producteurs de maïs du Saloum FEPROMAS. xam nga tey femme département Nioro leader yi yëpp ñoo organisé jaarale ko ci honorable Djema Ndiaye Ba ñu bokkoon aussi ci comité régional bu Kaolack loolu taxoon na ñu ne comme Covid 19 bi ñëw na jafe-jafe ñëw na te lu ñëw rek jigéen ñi ñoom dañ cee war a sóob seen loxo. kon war nañoo mën a xalaat ci masque yi naka lañ ciy mën a dimbalee suñu mokki jigéen ñi suñu xale yi waaye góor ñi aussi ñu jàppale leen. waaw mën na jural askan wi lu am njëriñ lu baree bari parce que tey gis nañ ne mbas mi mu ngi ñëw te war nañ dund ak moom président wax na ko war nañ dund ak moom parce que activités yi commencé woon na sooxe développement bi commencé woon na nërmelu kon. war nañoo mën a xalaat naka lañ war a mën a dundeek jàngoro bi ba mën a dem liggéey te masque nekk ci rôle bu am importance parce que soo takkee sa masque nga respecté li ñu digle nga raxas sa loxo yaakaar naa mën nga ciy mucc te du la teree dem liggéey sa liggéey pour koom bi mën a jëm kanam. waaw li tax ñu tànn bërëb bi ku ne xam na ne tey fii ngeen ñëw muy Dingiraay ku ne xam na ne tey la samedi luuma la boo xamante ne fu nekk ci Sénégal nit daf fay jógee ñëw te suñu fi ñëwee war nañoo respecté. takk masque yi kon su fekkee am na nit ku ne man awma masque ñu ñëw taxaw waxtaan ak yow jox la masque nga sol donc dañuy gis ne comité département bu Nioro joué na ci rôle bu am solo kon looloo tax ñu ne pour ñu dem commune Paoskoto dinañ jaar nag Paos waaye nañu ñëw Dingiraay bi nga xam ne nit ñi li ci ëpp fi la ñuy daje muy góor muy jigéen ñu def fa lancement waxtaan fa ak ñu bëri jox leen ci masque yi ñoom itam ñu gën a xam njëriñ bi nga xam ne comité localu femmes yi nga xam ne leader yi femmes département Nioro organisé wu nañ ba mën a participer ci mbas mi. waa stratégie yi mooy tey ku ne xam ne ne département Nioro 16 communes la si 16 communes yëpp dinañ fa mën a teg tànk dinañ fa dem fekk fi nit ñi nekk ñu waxtaan ak ñoom jël si masque yi jox leen kon loolu day nekk ne fu waaye nekk dina xam ne ñii kat ay femmes leader lañ waaye bi mbas mi ñëwee tooguñ seetaan. tooguñ rek naan ñun ay jigéen lañ dañu gis ne jigéen lu am solo lay joué ak rôle bu lu nekk rek jigéen am na ci rôle bu am solo kon mbas mi aussi looloo tax tey comité bi jóg pour jàppale nit ñi ci masque. waaw loolu moom yaakaar naa am na sax bu mbas mi commencé ay vidéo yu ma jàllale ak ay xale pour que ñu mën a ñaax xale yi ci tipi tappa yi am di takk seen masque mais ñoom mag ñi bu ñu takkee masque aussi nañ fexe takkal xale yi masque surtout bu nga xamee ne dana génn. tey mën na feebar di dem hôpital da nga war a xalaat soo takkee sa masque nga takkal ko masque parce que bu waree dem ci fu nit ñi nekk war na takk masque ndax bu ñu bàyyi xel rek ne mag ñi rek ñoo war a takk masque feebar bi ñëpp lay dal comme ñëpp lay dal nag masque yi nañu fexe ba muy xale bu jigéen bi muy xale bu góor bi ak mag mi ku mën na ko doon rek ñam sa xalaat na génn sax war nga takk masque même boo toogee ci kër gi sax te kër gi bëri nit sa xel mi war naa xalaat takk masque